yéen góor ñi nga xam ne da ngeen di nekk ak seen soxna te du ngeen yëg benn plaisir seen biir néegu sëy yaa xam nag nga yor wàllum impuissance sexuelle maanaam nga néew kàttan di gaaw a daanu wala nga yor awra bu gàtt indi nañ leen solution di garab bu ñuy woowee taxaw teem boobule garab nag nekk garab boo xamante ni dafay faj lépp lu jëm ci wàllum impuissance sexuelle wala saa nga yor awra bu gàtt nga bëgg ko yokk comme ni nga ko bëggee mun ngaa utiliser boobule garab taxaw teem kon yéen ñi yore yooyu la jafe-jafe seen jaaxle jeex na seen biir néegu sëy ak garabu taxaw temm. ñoo bokk ndey ak baay. waaw yaa ngi seex yéen a bokk ndey ak baay. tey boo mënoon wax kan mooy Cheikh su ma ko doon laaj. waaw Cheikh de nit ku oyofoon la de wax dëgg yàlla nit ku mënoon a partagé. xëy na nag loolu boo ko yóbbee lu bëree bëri parce que am na am genre bi yoo xamante ne maanaam lu ñu yor rek jàpp ne ñoom nit ñi ñoo ko war a bokk comme genre boobu la woon. moo tax xamee wu ko bëgg xamee wu ko koo bañ façon nit boobu la woon nit boo xam ne xamee wu ko bëgg xamee ko la bañ waaw bu saa boo waxee rek mu ne nag amul solo façon nit boobu la. Cheikh sa mag la. sama rakk la. sa rakk la. souvent ay rakk ak mag buñ bokkee génération daan nañu waxtaan. demam bi ndax jaaxul la. waaw dem bi ma jaaxal la. dem bu ma jaaxal la. parce que daan nañu waxtaan ak moom. parce que fan yii leen waaj takk soxna ñu ne carrément ma bëgg a takk soxna. donc ça est-ce que pare nga. ma ne ko damaa bëgg a takk soxna ma ne ko baax na góor de moom soxna da koy yokk waaye du ko wàññi. waaw boo góor am soxna moom dina la yokk mais du la wàññi. daan nañu waxtaan ci loolu. ba ni ñu koy mayee soxna. daal ñu waxtaan ñu ngi ciy waxtaan mais man daal sama waay yoon daan nañu waxtaan yu bëri nañu ko tam maa ngi ba ci dem bi man nag dem bu ma bett la te dem boo xamante ne nii yaa ngi waajal sa ngénte di waajal ngénte boobu des une semaine ba ngay dem tàgguwoo kenn wàcc rek kon ne dem wala dem bi jaaxal ñëpp. nit bu demee 1 an wala dem ngeen fi police wala dem ngeen fi tribunal. dem nañ fi police dem nañ brigade de recherche bu Colobane fa lañ jógee brigade de recherche bu Colobane jógee fa dem tribunal. même police comico bii sax dem nañ comico bii jege ñu dem nañ ko déposer plainte mais man damaa plainte woon sax benn gars yi ñu naan Ibrahima mooy ki ma àndaloon jóge fi dem. da nga porté plainte benn xaritam lu tax. waaw parce que ñun ñaar ñu àndoon génn fi ba ñu àndee génn ñu booy mooy wàcc ay 18h ay 19h la ñu ànd génn ci samedi bi te ñun ba muy génn ànd ñun ñaar ñu ànd génn kon c'est-à-dire que fu war dem war naa ko mën a xam boobu la ñu mujjee gis booy bi. loolu tax ma porte plainte ko. ndax woo nga Ibrahima waxtaan ceeb. waaw Ibrahima woo naa ko ci néegu booy woo naa ko bu ñëw ñu toog avant ma ko plainte rek boobu bu ñëw ñu toog ma waxtaan ak moom. na ko carrément booy fu mu dem affaire expliqué ko mu ne ma non man booy wala ñu mujjee gisante mooy télé bu bees sama la ma yab fi la ko jëlee wàcce ko télé bu bees. ma ne ko est-ce que doon rek la demee ma ne ma noonu rek la demee man maa ngi ko doon waat jotuma ko ma ne ko waa baax na. après cela dina man carrément kii di ko bàyyi parce que toog nañ boobu avant ma kaa plainte yàgg na parce que dem na une semaine 2 semaines. tegu fi tànkam gisuma ko moom waxu ci woon wax ci tooy na. sama xel ñaaw njort man naa ko plainte su mu am na ci responsabilité. parce que ñoom ñaar ñoo mujj ànd génn ci laa ko plainte. ndax bi ngeen demee police lan la waa police wax. waaw police dañ ne ma carrément instant bi parce que plainte bi ñu ko plainte noonu parce que moom li mu ko wax parce que après moom muy wéy plainte ñu fekk ñu ko fekk la wuñ sama moom ba mu wuyee parce que li na police li mu ko wax mooy carrément comme moom télé moom li ma wax police rek comme télé bees da ko wàcce kooku mun ñu ko jël preuve boo xam ne nga mën a téye loolu problème bi c'est que suñu ko suñu bàyyee woon dem brigade de recherche commencé def ay enquête yóbbu ko tribunal mais nag man tribunal bi tribunal moom doo moom parce que daa fekkoon ma jàpp. mais Ibrahima woo nañ ko brigade de recherche. waaw boo nañ ko brigade de recherche. dañ ko téye wala dañ ko mujj libéré. non téyewuñ ne dañ leen libéré woon dañ leen enquête rek libéré woon. àtte ba tribunal tamit. moom tribunal moom amagul àtte. parce que dossier moo fa nekk instant bi di def ay enquête. beneen bi. en tant que góor ak góor. ndax xalaatoo ni dafa dem ci géej gi. xalaatoo ni dafa jël gaal gi. xalaatoo ni sa 6e sens ne est-ce que tamit reyuñu ko. waaw parce que xam nga xas ba dem bu diiree rek li nga sa xel xam nga xel moom day xalaat. bu xasee ba dem rek bu diiree sa xel mën na laa jox lu ne. man yaay may toog ba jàll man ne est-ce que kii comme li nga wax noonu reyuñu ko wala ñu am problème ñu kidnappé ko wala affaire yooyu noonu
sama xel day xalaat ci loolu mais affaire bi gaal moom dëgg yàlla mosuma ko waxtaanee ak moom parce que moom ma nga muñ mu di waxtaan dama xaar ma fa boobu maa ngi yer ay xar mu ne ma xar yi ma ne ko loolu problème yooyu ngeen bu ñëwee yooyu du problème ay xar ak ay ñaaw lépp du leen du problème yow nañ gérer lépp yow daal nekk si li nga war a nekk rek ñu nekk si ñu war a nekk dañ ko gérer incha allah mu ne ma baax na ma demee mu ñëwee nañ waxtaan samedi boobu bu mu demee lañ laa gis am ci moom information comme nii ba léegi mais moom du problème parce que bu doon problème la wala ay détails wala nangam moo ko jëlee ñun dañ comprendre kat lii moo tax mu dem wala nangam wala affaire yi daal di woon ba saturé wala géndal yi ëpp na ko doyoo boo xam ne nii moom carrément am na ci ay problème boobaa ñi dañ xam ne lii moo tax mu dem mais yooyu yëpp amu ci loolu mooy problème bi yooyu yëpp benn amu ci parce que ku dem ñu ngénte sa ginnaaw ñu war a ngéntee jëli sa jabar indi ko mu sëy si kon sama diri xam naa tamit est-ce que moom dencoon na lu mu ngéntee non loolu yëpp du problème man noonu su man boobu man li ma jàppoon man loolu yëpp du problème parce que yàgg naa am ay détails yooyu bu ñëwee man dama koy gérer ak ñoom carrément daal na waxtaan ak daal na waxtaan ak man voilà ba si jabaram buñ koy may gu njëkk yëpp mu ngi fi gérer na loolu lépp sans problème te benn ma sàmba xamul ma dem ba xamul xaadim pour ñu xam ndax mosoo ko tere benn fréquentation boo xam ne yow neexu la wala muy ànd ak koo xam ne neexu la non fréquentation ma ko yàgg a tere franchement parle parce que man amul fréquentation man noonu laa mel man tey jii nii carrément ñi ma képp ku may àndal boo amul kilifa tey respecté say waajur du ma ànd ak yow man loolu laay dund wax dëgg yàlla te li ma amit doy na ma yàgg naa ko tere fréquentation parce que amul xarit Cheikh lii mooy wane rek amul xarit Cheikh ñi ñoo àndal ñëpp kenn ci ay xaritam parce que man dama jàpp àndawul ak ñu baax parce que yaakaar naa bis boo amee jafe-jafe di nga am ñoo xamante ne nañ la taxaw ñii sama xarit lañu woon nañ la taxaw fenn mais Cheikh diiraan ba mu demee ba léegi wallaahi naa dama koy wax ci kër gi bis bu yàlla dimbali woon ba mu ñëwaat ci kër gi am na ñoo xam ne ku fi teg sa tànk maa yow police dañu àtt parce que Cheikh amul xarit ba mu demee ba léegi amul kenn ku fi taxaw ne Cheikh sama xarit la woon naa si dox naa si war sa àq maa ma dox ci àq gisuma ko wax dëgg yàlla maa ngi fii ci kër gi atelier baa ngi ci kër gi bougé woon nekk mais diiraan ba mu demee ba léegi ñun ñii ci ay mbokkam ak i waajuram ak dëkkandoo yi nga xamante ne ni ñoo ci war sa àq ñoo ci nekk ba si sëriñam bi nga xam ne nee na sëriñam la woon moo ngi sonn ci moom man kooku du sëriñ. doxu ci waxu ci. te dem ngeen ci moom. man doo ma ci moom. doo ma ci moom est-ce que yëg na ko. yëg ba si koo xamante ne ni daawul dugg ca kër. Cheikh toog na bi 2 mois yoo xam ne newul ci kër gi mais ñu koy wër ndek na moom kër sëñ ba maire bi moo mujjee obligé pour di dox pour jëli ko bu jour dañu ko war a jëli ci guddi gi la ñibbi si ba ñu xëyee ne fajar dañu dem kër sëñ bi jëli ko ci guddi gi la yeew bu mu yeew ci kër gi la yeewoo boobu néegam moo nekkoon nii bu mu demee moom néegam kenn am fa accès ñu koy bàyyi néegam mais nga ne kooku sa sëriñ la dèjà sëriñ bi nekk na ak yow diiran wallaahi lazim amul lu mu sonalul sëñ bi Cheikh la wax mu ne la sëñ bi loolu naa nga mu ne la sëñ bi te sëñ bi mu ci fee teg tànkam nga ne kooku Baye Fall la kooku du Baye Fall biñ koy tudd jaaru fi ba bu ñuy tuddee xale bi ba nii xale bi ñu koy muuree mu sëy si tegu fi tànkam te wallaahi lazim këram dégg naa lépp lu fay karo moom moo ko karo la man lu muy jàng métier la ma doon karo lañ léegi lu muy jàng métier laa wax bi diiraan di karo man ne 2 ans wala 3 ans mu mel ni kon am nga ci moom dëgg ci ñi ngi ko daan tere wallaahi lazim bu wér dëgg bu wér am naa ko ci moom daan naa ko carrément àndandoo bu bëri fréquentation bu bëri baaxul Cheikh mu ne ma ma ne ko gis nga nit da ngay ànd ak say nawle ndogal nag yàllaa ko moom moo koy teg jaamam nga ko ko neex mu teg ko parce que nit ki demul duggul mais am na ndogal bu ko suñu borom teg mu nangu mais am na ndogal yoo xam ne yaa koy sabab saa bu ñëwee dañ la waxoon lii mootu ko boo tere woon nañ la ko àndandoo tere woon naa ko parce que àndandoo yu ma àndul ñeñ ñi ma kenn doyu ma ci franchement parle kenn doyu ma ci amul kenn ku ma ci doy parce que nit ki boo nawul say waajur man du ma la nawloo man noonu laa mel ak lu ma mënta mel ak noo mënta mel naw bi ñaari kàddu laa lay nawee mooy nga ëpp mag taalibe maa ngi gën maa gëm say waajur man loolu laay nawee doomu aadama Cheikh bu dee moo ngi dund loo koy wax ah bu dee mu ngi dund wax dëgg yàlla xam nga ñun ay góor lañ am na loo xam ne nañ ko maîtriser mais maire bi wax dëgg yàlla sonn na trop sama wallaahi lazim boo ko xamoon démb nga xam ko tey nga xam ne maire bi am na problème te problème yëpp loolu kese la parce que message amay ñëw sax wallaahi lazim ñëw fekk muy tuuri xéwal damay xam ne carrément lii tey toog ci xalaat loo xamante ni métti na trop parce que doom fu mu egg ci xol dafa ko sori métti na xëy na ñun ay góor lañ ci xalaat parce que man message amay toog sama xel ne ci moom ma toog ma xanal tey carrément fu nekkoon ak soxnaam tey demee nii te wallaahi lazim comme yërmande la comme ku laa biir la moom Cheikh wallaahi lazim nit ku laa biir la wallaahi bu la même lu mu jot ak yow ak problème mu demee moom mooy ñëwaat jéggaluwaat jabaram waaw jabaram moom fii la dëkk tuuti rek soriwul wax dëgg yàlla dañoo nit ku baax
moom ci kër gi ba léegi wala. moom dañ koo yóbbu Touba sax muñ Touba man ñu Touba mais muñ ku baaxoon tamit ku am ngor ku mën a muñ wax dëgg yàlla diiraa boobu ba léegi dégg ko mu sëqal mbaa mu ne te jéego mu ci mën a dox rek ngir Cheikh feeñaat dox na ci ay jéego sonn na ci trop moom tamit wallaahi laa jël ñun dañ cee sonn c'est amul luñ ci sonn dañ guddi ak bëccëg man dara sama tànk dimanche comme wala ay kam ni may comme nii rek liggéey bi xaw a taxaw ma sol samay daal dem naa ba Mbuur kees fu ne police kees bañ ne ko mu ngi police kees 10e na xaw prison bu kees waaw prison bu kees 2 fois jaabal naa fa am wax maa ngi meer ñoo ànd vérifié amul fu ma demul kaw sara ba kees dem naa fa wër rek damaa wër ba dagg damay toog nii comme ni so sama daal wala ma yow fajat ko sama daal te tey Mbuur maa ngi noonu wala kees maa ngi noonu wala côté jam ñaaje ci biir maa ngi noonu damay wër rek ba ci kaw la dem naa fa di wër fi mu amoon chantier bu mag bi ndax dem ngeen fa foofu nag laa demagul ba léegi parce que boobu nga Dakar la ma waxoon fii d'accord Dakar du ma fay gëj parce que Dakar dem naa Rebeuss fépp dem naa fa wër naa fépp ba Rebeuss fépp amul fu ma bàyyiwul merci beaucoup jërëjëf waaw problème yéen góor ñi nga xam ne da ngeen di nekk ak seen soxna te du ngeen yëg benn plaisir seen biir néegu sëy yaa xam nag nga yor wàllum impuissance sexuelle maanaam nga néew kàttan di gaaw a daanu wala nga yor awra bu gàtt indi nañ leen solution di garab bu ñuy woowee taxaw teem boobule garab nag nekk garab boo xamante ni dafay fàcc lépp lu jëm ci wàllum impuissance sexuelle wala saa nga yor awra bu gàtt nga bëgg ko yokk comme ni nga ko bëggee mun ngaa utiliser boobule garab taxaw teem kon yéen ñi yore yooyu la jafe-jafe seen jaaxle jeex na seen biir néegu sëy ak garabu taxaw temm